naafila gi moom bu la rëccee suba ci àjjuma ji mujj ci weeru koor yi moom déwénati rek te xamoo ba xam dañ ko fekkee déet ñoo ngi ñaan nag képp ki nga xam ne si vidéo bi jot nga ci yàlla nga fekki déwén naafila gi moom la ñuy wax julli fay faat nga xam ni sëñ Saalih Salaam moo ko njëkk a génne ndeysaan doomu sëriñ bi la jàmbaar lool gannaaw bi laaj naa ko suñu Seexuna it suñu Seexuna waxal ma lu ni mel mu xamal ma ni naafila goo xam ni sëriñ bi da ko daan def ci àjjuma ji mujj waaye nag fay faat en général Sénégal da ko daan def ginnaaw tisbaar waaye suñu Islaam bu njaarim moom yoor la ko daan def àjjuma ji mujj ci weeru koor ci yoor suñu Seexuna nee na ma dama gis sax ñenn ci njabootam gi da leen yónni ci ay dëkk ngir ñu koy jiite ay doomu aadama nee na moom suñu Seexuna sax Ndakaaru am na ñoo xam ne danañ ko daan jiite nga xam ne naafila la boo xam ne sëriñ bi nee na boo ko defee kafaara la maanaam bépp julli boo mos a rate sa dund maanaam fay na daal maanaam boobu mooy kafaara mooy fay doon naafila goo xamante ni si Cheikh Naay nee na boo koy def sëriñ bi nee na ko da ngay yéene avant que da ngay yéene ci sa xol ci sa xel daal ngay wax ndax nee na sëriñ bi nee na ko yéene bi gën mooy bi nga def ci sam xel waaw boobu moom dafa ànd ak iman bu doy waar nee na nga yéene ni maa ngi fas yéene fay bépp julli moom mu sarata ci sama dund boo ko defee nee na suñu borom dina la ko defal ba noppi jéggal la it jéggal sa ndey ak sa baay am na yeneen ñu fa jox yoo xam ne may rëy na lool waaye réew mi dañoo war a weddi te am na ñoo xam ne amaana dañoo bëgg lu xaw a yomb naafila bi mu koy defee mooy da nga def ñeenti rakkaa bu ñu lay defee sootul Fatiha ak fukki inaa anzalnaahu ak juróom 15 inaa anzalnaahu fii laylatul xadr rakkaa bu njëkk bi waaw nga sëgg sigi sujjóot jugaat defaat Fatiha ak 15 mooy fukk juróom inaa anzalnaahu fii laylatul xadr def nga ñaari rakka boo toogee nag foofu amul toog boo xasee ba def ñaari doo toog ci yoon boo comme jub tam sax da ngay toog waaye bii doo toog boo defee ñaari njëkk yi ba noppi da nga nag doo toog di taay da ngay jugaat amul toog foofu ndax naafila gi benn sëlmal la ak benn taay boo jugaatee nag ci nga defaat Fatiha ak 15 inaa a'taynaakal kawsara fukk ak juróom mooy 15 sëgg si gi sujjóot jugaat defaat Fatiha ak inaa a'taynaakal kawsara 15 fukk ak juróom doo ko nag toog daal di taaya lii mooy naafila gi mbir la moo xam ne comme ni nga waxee sànq rek Sénégal dañ kaan def gannaaw tisbaar waaye sëriñ bi moom yor daan def am man moom sëriñ bi dama laa gëm ndax moo ne sëñ Seex naa ki ñu déy ak ki ñu nee ab lettre kan mooy ñu ko jot xibaar ñu ne ko ki ñu déy mu ni man yàlla moo may déy di ma xamal ndax ab lettre kat moom bu mën naa jaar poste fu ne mën naa faa jaar te bu boobaa mën nañ koo modifier wala mu saa wala mu réer kon nag sëriñ bi moom waxul suñu borom koy xamal le 19 avril bi def naa ci cagnotte bi passé bi ñu defee cagnotte bi fi mu ne nii ñoo ngi ci 13000 léegi ñoo ngi ci 17000 nañ jëm gars yi nañ jóg ñoqal yi waa diaspora bi yéen laay waxal bu dee ba waa Sénégal ñu joxe ñeent fukk nañ dimbal bés ba ndax bés bu taxawee islam taxaw bu taxawee nit ñi gën a gindee gën a xam yàlla ndax sëriñ bi loolu doo ko taxoon ñëw jamono waaw kon nag bés la boo xam ne woon ci waa àdduna bépp képp ku ci bëgg barkeelu mun maa wax numéro téléphone ndax TikTok dama koy aaye TikTok France mun ma ko bind ci commentaire moo tax man lañ jëlee ma PV li gën a yomb sax mooy da ngay dem sama compte YouTube ngay dem ngeen tàppee Djibril Alhassane Salam boo duggee sans vidéo yi vidéo boo dugg premier commentaire bi def naa fa lien coliseur bi numéro yi lépp a ngi foofa waaw bu màggalee bu wooree ba am ñetti fan waa Ngaay Mexe dañuy dem ziara ji Sëñ Salam bu jaay si daari boobu kon nag képp ku dëkk Ngaay it fas na ñoo ngi lay woo foofu ci bés booba ngeen dem mën a ziara ji Sëñ Salam bu jaay ca barab boobu ak ci këram la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu